naa moom day di dolli di sant yàlla bu baax ci mbaaxam moom yàlla lañu ko mayaate ñu bokkaat ak yéen jataay bii te it noonu lañu ko doon ñaane ne kon bu ñu ko amee war nañu ko dollee sant di nuyu it kilifa yu tedd yi ñu bokkal jataay bi waaye ñu jiital ci nuyoo bi xalifa bi ndax kat fii lu ñu fi def ci ndigalam lañu ko defee di ko ñaanal yàlla yal na yàlla gën a yokk wéram amin bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ba li mu sumb lépp ci kër maamam ak kër baayam ak xadara bi yàlla mottalil ko ko amin ak rakkam yi ànd ak moom yëpp Cheikh Seydil Hadji Malick ak Serigne Babacar Sy ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp ne ñu ngi koy wuutu ci ndigalam ànd ko ak njabootu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour jiital ci Serigne Habib ñu bokk ak moom jataay bi mu wuutu fi Seydil Hadji Malick ak Serigne Abdoul Aziz ak seeni jigéen di nuyu kilifa yu tedd yi ñu bokkal jataay bi imaam alxaaji Xasan si imaam alxaaji Moussa si ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay nuyu imaam alxaaji Moustapha Sarr mu wuutu imaam alxaaji Moussa Diop ak sëriñ Abdou Sarr ñoo waroon a bokk ak ñun jataay bi waaye mage ak wéradi moo tax mu wuutu leen demaale leen géew di nuyu nag kilifa yi ñu ko bokkal yépp ñi ñëw ngir jëmmi bis bi ne am na ku ñu ci tudde alxaaji Pati Gueye comme ni ñu ko tudde léegi alxaaji Pati Gueye kenn mënul lim ñëpp waaye ñu tudd ci nag ñennat du mën a ñàkk ne alxaaji Pati ñu ngi koy nuyu di ko sargal bis bi mësu ko boole ak benn bis daan na ko dajale ak bisu pàppaam bu waxtu wi jotee mu jàngulu juróom-ñeent fukki kaamil ak juróom-ñeent kaamil bu nekk mu teg ca juróomi junni def ko ngir jëmmi yàlla ak cofeel gi mu am ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ne booba ba léegi génnul ca loola ne kon fa tabaarakallaahu ñu ngi koy ñaanal yàlla lu mu mënoon rek yàlla na yokku ak bokk yi nga xam ni barkeelu nañ ci ndax ni ko Serigne Moustapha Touré waxe alquran kenn amul payam ne benn xaraf rek ne benn xaraf rek ni mu mel kenn amul payu benn xarafu alquran rawatina nag ni ko Serigne Moustapha waxe atu lëmm ne par benn kaamil ci lañu ko mën a natte waaye léeg-léeg mu am jataay yoo xam ni lañ cay jàng dana ëpp benn ne kon li am solo mooy lu yàlla nangu yal na yàlla nangul ñu kaamil yi ne ñi taxit ñu di ko jàng yal na leen yàlla jotale ca yool ba fa tabaarakallaahu ne dafay am nag ñoo xam ni comme li olof di wax ni ku wol mburu fokk nga tudd dëkk ne nag daf ci am jàmbaar yoo xam ni nañu meloon ci seen diggante ak sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ne kenn ka di Abu Bakrin Siddiq ci na mu meloon ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noona la it la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee woon Seydina Omar ibn al-Khattab noona it la amee woon Seydina Ousmane waaye it noona la amee woon Seydina Ali ne li ñuy dund itam am na ñoo xam ni seen taxawaay ci ñun ci xadara bi mooy taxawaayu Seydina Aboubacar alxaaji Makki Aan li muy def ci wàllu kër gi te bëggul kenn ku ko tudd bokkul ak la muy def nit ñi di ko gis te li ñu gisul moo ëpp loola ku mel ne alxaaji Jóob Si tabaarakallaahu li muy def ci wàllu xadara bi ñu koy gis la muy def te kenn gisu ko moo ëpp loola ak ñu mel ni ñoom kon fa tabaarakallaahu ne su bis bi jotee fokk ñu delloo leen njukkal ñaanal leen yàlla yàlla yokku leen wér la ñuy wut di ko yaakaar muy yokku ba lu ñu yéene ci xadara bi ñu man ko def ne sëriñ bi nee na mu ngi sant daara ji yépp di leen ñaanal yàlla yaakaar rekk moo tax seeni waajur andi leen fi ne yaakaar boobu ñu am fii ci xadara bi yaakaar jooju mu ngi fii ci xadara bi te ñi ŋànk xadara bi lañu ko ŋànke ba ku jóg yaakaar a ñëw la ca jëkk mooy xam-xam ba ca des mooy yar boo xasee am ñaar yooyu rekk yàlla mën na laa defal sutura ci biir ak ci biti boo xamoon àddina ak li ci biiram te àndul ak yar du la jariñ dara waaye boo xamul dara it fekk sonn nga ca la nga war a sonn ànd ak yar doy na lépp ne kon fa tabaarakallaahu ne yaakaar boobu yàlla bu ko yàlla tas amin ne ki ñu wax alxaaji Daawuda Ñang Pënë di suñu soppe li ñu doon wax ci ñoom Makki Aan ak ñoom Jóob Si loolu rek la ñuy wax ci moom alxaaji Abdullahi Ba ñoom ñëpp rek kenn ku nekk yàlla gis na la ki tax ngay defit gis na la sëriñ bi nee na ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp ci bis bu tedd bii nga xam ni dafa tombe luñ ci def rekk yàlla na yàlla nangul ñu ko nee na jëfe nañu ko ci ni ñu toll yàlla na yàlla wuutuñu ca na mu toll fayal ñu leen ne Alioune Konaare it ma nga ca France waaye bis bii du ko tardé te lu xewit ca la ñuy saxal ci wàllu diine wàllu tariqa bi wàllu kër gi jamono bu nekk mu ngi ciy dugal loxoom ne jëf nag mënul ñàkk bu jëf di yees fokk cant di yees te ku santul nit doo sant yàlla man lam yashkuri naasa lam yashkuri llaaha la in shakartum la azidannakum kon jazakumullah anna xayran du mën a ñàkk ne fa tabarakallahu sëriñ bi ni bëgg nañu bu baax suñu xolit sedd na suñu xelit dal na ne bàyyi woon naa ak kàddu gi ak sëriñ Moustapha Sarr imam manoon na maa doyloo it la mu wax waaye fokk ñu yëkkati kàddu ci tuuru sëriñ Habib Seydi Hadji Malick ak njaboot gi beral leen nag cant
ñoom ñi nga xam ni ñoo yore daara ji xaaj Moustapha Sarr imam alxaaji Moustapha Touré imam alxaaji Mor Mbay alxaaji Maodo Sow alxaaji Sëriñ Xasan Si xaaji Xasan Si fa tabarakallahu alxaaji Njaay ñoom ñëpp daal sëriñ bi ni ñu ngi leen di beral cant ak baayu daara yi yépp nag comme ni ko sëriñ Moustapha waxe di ñaan rek yal na yàlla nangul ñu jëf ji te yàlla bu mu nekkit suñu mujj jëf ñuy yeggan di ko ànd di ko gën a bokk ndax sëriñ bi loolu rek moo doonoon bëgg-bëggam kon xale yi yéen itam ñu ngi leen di dénk loolu ngeen gën a feddali seen takkaay gën a bàyyi xel kaamil bi sëriñ bi daan na wax ni li ngeen may defal lépp lii rekk moo ma ciy jariñ te lii rekk it moo ma ci gënal ba ko yàlla bàyyee ci suñu kanam mu koy ànd ak ñun mësu koo tardé léeg-léeg mu génn toog ci digg mbooloo mi gaa yi jàng kaamil bi mu waxtaan ak ñoom encouragé leen bégal leen lu mu mënoon démb nag tey jii la raw ne wóor nañu wóoral yàlla ni mu ngi ànd ak ñun ci biir ak ci biti ñu gën a dëgëral sunu laxasaay gën a joxante it xorma gën a bàyyi xelit suñuy kilifa gën a amit teggin ci suñu bopp gën a xàmmee it ci suñu diggante ak suñuy mbokki daara koo gis daal jàppe ko sa bopp mu jàppe la boppam ngeen ànd nekk benn ñun ñépp ñu ànd ci tarbiya bi ndax fii kenn amu fi cër li fii maye cër mooy nekk taalibe rek boo yaakaaree ni cër moo lay may cër bay wuti cër di nga sonn waaye doo am cër nee na cër nekk taalibe mooy cër boo xam ni dina la dimbali tey ak ëllëg ne kon fa tabarakallahu sëriñ bi ni ñu ngi balu àq ñëpp ñu ngi santit ñëpp ñu ngi massawu it ñëpp di jaajëfal ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu Maliki yaa ngi fi Ndox TV Daara J TV Abidat TV Tiwaawan TV Saalum TV Boy Saalum ak Ahmadiya ne ñoom ñëpp asfiya yi ñoom ñëpp yàlla na jur ay télé yu mag a mag a mag ndax lii ngeen di def ci xadra bi xeebuwul de te it ñëpp a ngi ciy jariñu ñëpp a ngi ciy jànge ñëpp a ngi ciy gindiku ndax loo taal rek dégg loo xam ni ndekete yàgg ngaa toog waaye bis ba nga ko déggee ca ñoom ca la lay jariñe ca lay wéye ak yow te loolu yàlla ak yéen la ne kon fi ngeen ko teg na daaraa rek te bañ a jamono est-ce na daaraa te bañ a jamono nee na loolu mooy alalu kër gi na daaraa te bañ a jamono ndax li ngeen ci bëgg lépp yaakaar ko ci bu génnee daara ji lu ngeen ci am amatul njariñ te bu ngeen ko yemalee ci daara ji lu ngeen ci yéene ci barke daara ji yàlla defal leen ko waaw incha allah waaw incha allah jërëjëf Alaaji Mbeng Jóob sëriñ bi ne yow ñu ngi lay sant bu baax yow sa taxawaay gis nañu ko bu baax xeebuloo benn événement ci kër gi xeebaluloo kenn dara
yàlla na yàlla taxawu la jërëjëf. waa imaam Haj Moustapha Sarr ne xanaa ñu def ñaan rek kenn ku nekk na jàng fatiha jàng salaatal fatiha jàng ayatal kursiyu jàng suratul ixlaas ñetti yoon tëje ko salaatal fatiha ñu ñaan yàlla ni ko sëriñ bi waxee yàlla nañu ko yàlla defale noonu ci daraja yonent bi li ñu fi def lépp yàlla na ko yàlla nangu ca na mu toll bañ koo nangu ci suñu doyadi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ñu jàng ko fatiha salaatal fatiha ayatul kursi